ngeen doon nekk Sénégal di rey rek def leen neex di rey def leen neex plainte leen ma je m'en fous plainte leen ma laa baroon sekk aram laa baroon sekk laa tudd plainte leen ma sama yoon nekk ku ma plainte ma wursi la barke yonent yàlla Muhammad combat bi dama koy jël allo salaamaaleykum laa baroon Garmanko yaa ngi kaas Sénégal ba léegi Sénégal yaa ngi kaas Sénégal ba léegi mais non man xam nga ne bu dee yeneen duma ci dugg mais Griff Sougou imagine jigéen ju ëmb ba nekk ci weer te yaayam nee na njëkkoon na ëmb boobu dellu sax boobu sax ndogalu suñu borom la mais bii ndogalu waa hôpital la hôpital bi nga xamante ne moo nekk Louga ndax dégg naa say maam Louga lañ dëkk war nga cee xam dara war nañ cee wax nag mu jeex lii il faut que ça se gis nga waxuma la Sénégal keneen ku fa ëmbul sax di nga dee sooy dem hôpital ndax am na ñoo xam ne sama hôpital ñoo leen rey parce que xam nga da ngay jabet ñëw ne sama bopp day métti ñëpp ki la nga xëy dee parce que duñu la laaj parce que man du ma dem di fajoo hôpitalu Sénégal man su may tukki sax dem Sénégal damay yóbbu dama dem sama docteur mu xool ma jox ma garab bi ma war a naan lépp bu leer ma lii su ma naree sonal dinaa mën a ñibbi si Amérique ba mën a ñëw pour faju mais da ngay gis Sénégal ay médecins yoo xam ne seen xol yi dañuy bon parce que benn nga nekk dëkk jàmbur ñu lay soutenir si hôpital yi comme ni nga ko waxee sànq rek ñu di la neexal di la raay ba nga yaakaar dañ laa bëgg wala nangam surtout koo xamante ne sax urgent fii nii soo fi am doom barke Rasulullah jeex na la sax ñoom ñu sauvé doom ji sax yow nga dee mais ñoom ñu la fexee sauvé sax ñu ko sauvé. ñu sauvé doom ji dee dëgg la. mais Sénégal déggoo li ma la wax médecin yi am na ñu bëri seen xol yi dañoo xat te dañuy jël nit ñoo xam ne dañuy stage parce que dañoo jàpp réew moo xam ne réewu connaissance la war a doon réewu balaa loo yow nga nekk tey ñu bëri ngi am ay passeport nekk Europe nekk Amérique nekk fépp bëgg ñoo teg seen tànk Afrique ñaata nit ñoo jóge fii billahi xam naa si ñaari nit yoo xam ne fii lañ jógee dem vacances Afrique barke Serigne Touba dafa ñu fa une semaine gaañu si hôpital lañ gaañu dañu yóbbu xaw ma dañu leen piqûre kenn xamul ñu def ñi gaañu si noonu parce que nit ñi ñoo soxor médecin yi dafa ñoo xam ne ñoo soxor man fekkee naa foo xam ne hôpital principal bi koo xam ne mu ngi koŋ maire bi docteur baa ngi koŋ maire bi di ko yuuxu noppil di ko fekk fii sa gémmiñ nga nekk Europe su la dee nga nekk Amérique da ngay sonn sax sa yaram métti nga ne xaaral hôtel hôpital yi noppalu woo leen damaa feebar ñu jël si la di la neexal ak di la raay ak di la yóbbu di la faj ba nga wér suñu paree ñu soxlaa yónnee say facture du ñu sa sonal mais nga bëgg a nekk sa dëkk duñu la may jàmm xoolal lii dafa ñaaw nit ku toog yow soo amee yéen mën a dëgg kuy tudd métti mu leer na la kii mu si diggante am doom nga war ko sauver mais docteur bi mënul ñëw docteur bi suba nangam te soo waxee ñu ne la ngaa bari wax wala nangam fekk soxor bi nekk suñu dëkk iñaan bu nekk suñu dëkk billahi laa bor lii ma lay watal yàlla naa suul suma ndey dinaa dugg Sénégal ba génn du ma dal si kër dinaa dugg Sénégal ba génn du ma lekk benn lekk jàmbur boo xam ne ñu ma koy jox wala ndox lu may jox wala boisson bi ñu may jox wala lu may jox lépp lu may jënd maay dawal ba sama bopp dem si restaurant ba toog lekk ko xam nga leen xamaanu ma leen dëgg la parce que nit ñi lu ne attan nañ la ko def lu ne attan nañ la ko def dëgg la léegi yow nga dem France am jàmm ma ñëw Amérique am jàmm nga dem sa dëkk duñ la may jàmm soo fa toogee su yàggee sax ñu ne daanu nga wala amoo da nga am ay situation nga feebar bëgg a faju doo faju fekk naa benn gars boo xam ne loxo bi daal simmeeku woon mais waa ji loxo baa ngi métti gars yi naa ko non soo fayul kenn du la faj waa ji di tuuxu man maa obligé Abbas Ndaw maa ko fekkee maa génne sama xaalis fayal ko dëgg la xam nga loolu pour lan dëgg la te daa mel ne président bi ak yooyu yu bëri duñ déglu lii wala gouvernement bi duñ déglu genre mel nii su doon Amérique dañuy shut down hôpital dañ koy tëj billahi tëj hôpital bi dañ koy tëj kenn du dugut bañ régler problème ba pare ba enquête ba pare billahi ba kenn du am ba kenn pare mais Sénégal amul loi deena zuma fu ba pare duñ la faale duñ ko métti duñ la lijjanti léegi soo xool hôpital bi léegi ña fa nekk ñëpp ay stage lañ ña fa nekk ñëpp stage la ñuy def nekkuñu ay professionnel yaa ngi nii soo nekkee Europe soo feebaree du ñëw dina wax fay la pare bala ñu laa faj
dañ lay faj ba nga ne képp ñu soxlaa yónnee la courrier. waaw mais Sénégal amul loolu Sénégal barke Serigne Fallou soo doon dee léegi nii te bàyyi woo sa carte d'identité wala bàyyi woo xaas kenn du la jege da ngay gis koo xam ne day waaj a dee ñu koy transféré si hôpital non mënuñu koo jël nga dem fee ñu ne mënuñu koo jël waaw kii ne mënuñu koo jël ba kooku génn àdduna man su ma màggatee sax man su ma màggatee bay dee wala man li ma wax dama ko wax suma yaay si kanamu weeru kooru daaw bu mu fi nekkee ma ne ko yaay su ma dee nañ ma suul Amérique mu ne ama xanaa yéefar nga ma ne ko du yéefar ndax armeeru Amérique amul ay sulli par kaal ak dagg nañ baaraam beeg dagg nañ kanamu bopp beeg nangam te bàmmeel boo nekk dinañ ko toppatoo dinañ ko entretien dëgg la xam nga mais tey nit ñi suul la sa armée ñu jël beneen nit suulaat si kaw jël beneen nit tegaat si kaw wala nangam ngay ñëw sëriñ bi naan la dama wuti ay percal fee ñu ñëw di dagg say percal dagg say noppat jox ma baaraam jox ma daa am fii non hôpital dañoo bon dañoo réew dama am lu ma naqari dama am lu ma metti waaw dama am lu ma naqari am lu ma metti parce que am na loo xam ne tey su doon Amérique bii waxatuñ ko ñëpp la metti waxatuñ ko sagam nit suy matu sax nekk si kër yow amoo oto boo ko yóbboo sax da nga war a woo emergency pour ñu jël si ko kooku yow sama nga si indil problème américain yi ak a leer mais Sénégal boo xamante ne sa dëkk sa propre dëkk doo fa am jàmm soo nekkee néew doole torox nga am na benn femme boo xam ne hôpital bi nekk en face kii ntur sax côté Médina bi fa la dem barki Rasulullah 7000 la Abbas 7000 la tax fajuñu ko 7000 la tax fajuñu ko. waaw nan la ñuy def génn àdduna mais léegi loolu pour lan la xol yi wala lan la man comprendre ma loolu pour lan loolu billahi su doon docteur boobu su doon Amérique bii la dinañ ko tëj ba damm caabi ji dinañ leen tëj ñooñu dinañ leen tëj ba damm caabi ji waxuma la ay 30 ans de ay 100 ans 50 ans la leen tëj billahi parce que ñoom nit yow ngay xam ne yow jigéen nga yow ngay ëmb nga gis sa moromu jigéen buy ëmb di am métit nga xam ne métit nu mu méttee ngeen ko seetaan ba mu génn àdduna man rek su ma saana fekk sama jabar fu muy matoon fu muy toogee si hôpital ñu ko war a am doom rek damay jooyo bay bëgg a dee. billahi ndeysaan billahi loolu tax loo tax chaque jour naan fu waay nekk rek war naa mën a respecté yaayu doom dëgg la fu waay nekk rek war naa mën a respecté yaayu doom mais yàlla nañu yàlla musal si yenn docteur yi bon yi dëgg la yàlla nañu yàlla musal si yenn jox ma drapeau amiin yaa rabbi yàlla nañu yàlla musal kontaan naa yàlla man métti na ñun ñëpp la métti dëgg la ñëpp la métti Griff kontaan naa jërëjëf waay jaajëf Griff Sougou kontaan naa yàlla la yàlla fay ma takku ba mel ni takku naa merci beaucoup Griff Sougou am na ñeneen ñu ma gis ñuy woote Daouda Coulibaly yaay Fall lii dafa ëpp réew ne gi nga xamante ni ma moo am ci hôpitaux yi dafa ëpp c'est pas normal et ça date pas d'aujourd'hui c'est pas la première fois te xam naa du nekk dernière fois te yàlla na si yàlla muccal jaam réew nañu yabaata nañu